sayyidina wa mawlana muhammadin al-hadi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. dellusiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne baaxoo ngeen koo ànd ak ñun fii ci biir jumaay Tuuba ci nosu daayira muxaddamatul xidma bi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci saytu wormay barab bi. ba koor gi dooree ba léegi ñu ànd ak yéen ci ay tomb yu wute, yenn ji nekk ay bind yoo xam ne dañuy dellu ci téere yi jukkiwaat ko ñoo nafaraat ko, yenn yi nekk ay thème yoo xam ne dafay traité di jàngat lu aju ci luy jagal suñu dund fii ci àdduna ak ëllëg, waaye yi ci des nekk ay ubbee yoo xam ne dafay soxal laaj yi nga xam ne jot naa ñëw ci ayu bis yi ñu daal di koy tontu ca anam gam gën a rafete ànd ko ak ay boroom xam-xam yu baree bari. di sant yàlla bu baax a baax ci taxawaay jiitu yépp, waaye di ko sant ci kàttan gi ñu defal ak man gi ba ñu tàmbalee koor gi ci sago nar koo jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. di ko ñaan moom borom bi mu defal ñu tawfiq ak taysiir ba lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wut ak di ko séentu ci weer wi ci ay ngëneel ak i tiyaaba mu defal ñu ci lu kawe njort. mën na ko, sañ na ko, te def ko du dara ci moom. yàlla na nu ko defal ci barke borom barab bii. suñu waxtaanu tey di fanweerulu fan ci weeru koor day ñëwaat indiwaat tomb bu am solo boo xam ne jàpp naa ne ñépp mën nañ ko bàyyi xel, rawatina nag boroom kër yi ak waajur yi. boroom kër yi ak waajur yi war nañ ko bàyyi xel ndax dafay waxtaane loo xam ne dafay soxal sàmm gi nga xam ne suñ boroom daf leen koo dénk ñu war koo sàmm ca anam nga gën a rafet, waaye tamit bépp ndaw war na ko bàyyi xel ndax mu mën cee jaare jooyanti xool ab yaram ba xam ndax dëppoo na ak ñi sëriñ bi bëggee ak ñi sëriñ bi rëddee wala boog am na yu des. kon tomb bi tey dafay jëm ci naka lañ mën a yare njaboot gi te jaarale ko ci njàngaleem sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. kii ànd ak ñun ci tomb bi di kenn ci doomu daara yi, waaye di kenn ci doomi dëkk bi, bokk ci mbokk goo xam ne ñëpp xam nañ ko, di kenn ci waa kër sëriñ Muxtaar Bintu Lo mu bokkoon ak ñi àndoon ak sëriñ bi. tey bu ñu demee ba nett lu yu baree bari ñu mën koo jot mën koo yaxal, maamam jooju def na ci ab liggéey bu kawe kawe, yàlla na ko suñu borom dolli ngërëm ak njëggal. muy sëriñ Abdou Lahad Lo. sëriñ Abdou Lahad Lo duñ ko présenté ndax jàpp naa ne léegi ku xam rek complexe Cheikh Ahmadul Khadim di université Cheikh Ahmadul Khadim ca banqaas ba nga xam ne moo yor lu aju ci njàngum arab ak diine, moom mii moo ko jiitee ci diiru ñetti at jëm ñeent yi yépp. di ku am ay taxawaay yu rafet ay taxawaay yu rëy rëy ci biir dëkk bi ci lépp loo xam ne dafa soxal jàng ak jàngale, di inspecteur waaye tamit di docteur, di joxe ay cours foofa ca université ba, waaye tamit bokk ca administration ba, yor it banqaas bi nga xam ne junj naa ko léegi. Sëriñ Abdou Lahad kon moo ñu war a defal waxtaan woowu naka la ñuy mën a yare njaboot gi te jaarale ko ci njàngaleem sëriñ bi. ci biir waxtaan wi ci gàttal rek dana ñëw ci ay tomb. njëkk muy dugg ci biir tomb bu mag bi dana indi ak laytaay goo xam ne dana ci junju lim bëgg a wax ak solos waxtaan wi. bu noppee dana leeral yenn rëq-rëq lañ seetlu ne moo am ci yarub xale yi. buñ ca noppee dana ñëw nag ci ponk yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tabaxe am njàngaleem ci ni ñu yare xale, maanaam njàngaleem sëriñ bi ci yar xale yan mooy ay ponkam ak yan mooy base yi wala boog yan mooy fondement yi. buñ ca jógee dana ñëw nag ci li gën a am solo ci tomb bi dëgg-dëgg, muy rek naka lañu mën a yare suñuy ndaw suñu njaboot jaarle ko ci njàngaleem sëriñ bi. bu ca noppee daal di tëj waxtaan wi insha allah.
xam naa kon dañuy bañ a guddal, dañ koy ñaanal tawfiq ak taysiir, daat koy bàyyee kàddu gi mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi. ñuy ñaan suñu borom defal ko làmmiñ bu ubbiku, waaye defal ñu nopp yoo xam ne it bu dikkee lu baax dana ko mën a jëfe. kon sëriñ Abdou Lahad bismillah. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yi teddi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi leen di nuyoo bu sell, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay xam-xam yu am solo yu barkeel yi nga xam ne noo ngi koy amele fii ci biir jumaa yi Tuubaa ji di barab bu sell, waaye di ko amel ci bisi koor yu barkeel yi. may jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaara beeg ndokkeel yi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu yokk aw fanam te tabb ko wér-gi-yaram ba yéen yim am ci yeggale naalam yi suñu borom kàttanal ko ci defal ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. di ci teg nag mbooleem kilifa yi fi teew, mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak ñi koy topp fu ñu mën a nekk ci àddina, waaye ñu beral nuyoo ak ndokkeel ak cant it daairatu muqaddimatul xidma ci njiital al imam sëriñ Afiya Buso ak ñépp ñi koy jàppale ci liggéey bi ci ay mbokk yoo xam ne dañoo wuutu mbooloo mi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci biir jumaa ji. ñu leen ci ndokkeel di leen ci jaajëfal bu baax a baax. nu am mbégte it nag sëq ak yéen jataay bii war fee waxtaane benn tomb boo xam ne yitteel na lool, ndax yitteel ne diine ji, yitteel réew mi, yitteel tariqa bi, waaye bu la neexee nga ne yitteel ne àddina bépp. te loolu mooy tomb nu ñuy yare sunuy njaboot te tër ko ci njàngalem Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. xam ngeen ne njaboot yi moom bu ñu baaxee rek xel mën a dal ci ëllëg, waaye bu safaan ba amee laa qadarallah xel du dal. moo tax képp kuy yittewoo wàllu yar, rawatina yar bi ñu teg ci njàngaleem lislaam, xamal ne yaa ngi yittewoo ëllëgi réew mi ak ëllëgi àddina bi sax. ndax gone yi bu ñu melee ni ñu war a mel dinañ jariñ seen bopp naam, waaye dinañ jariñ seen askan, jariñ àddina bépp. mu mel ne tomb bi ni ko sëñ Abdul Qadir waxe sànq mooy naka la ñuy yare sunuy njaboot te tër ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. tomb bi boo ko jàngatee dafa mel ne am na joxoñ bu ci nekk buy wane na am na lu rëq ci yarub gone yi, yarub njaboot yi, ba tax nu war a waxtaane nan lañ koy defee te tër ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. mu mel ne feeñ na ci biir thème bi ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa buñ ci sukkandikoo dina doy sëkk saafara ngir jàmmarloo ku rëq-rëq yooyu. mu des nag laaj bu mag bee mag mooy nan la ñuy yare njaboot yi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. bala ñoo tontu laaj boobu dama bëggoon a fàttali rek ne mbiri yar moom dafa ñoroon Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ñor ko lool lool. bu ngeen di fàttaliku sax wooteem bi ni mu feeñ rek yitte jooju feeñ na ca, ndax ndigal li mu jot mooy yaral say taalibe ci pasteef ak yitte te bu leen yar cim njàngum kese. loolu tegtal la ci ne wooteem bii kon li ko tax a jóg mooy yare. moom nag ndigal loolu bi mu ko jotee ku ne xam ne ne def na ca ay jaloore yu wér, def ca résultat yu feeñ. kenn ci ñim yar di al-allaama alhaaji Mbàkke Buso seede na jeexit yooyu nga xam ne liggéeyu sëriñ bi am na ko ci ñoom. huwa al-gawsu wal migyaasu rabba qulubana
wa ajsaamana fal kullu saafin wa naa'im. nee na sëriñ bi mooy aji xeetlee ji, mooy ki nu xeetli, moo yar sunu xol yi, yar sunu yaram yi ba xol yi sell, yaram yi mokk rumbux ci nangoo def lu baax. loolu maanaam moom sëriñ Moussa Ka feddliwaat na ko, te moom tim kenn la ci njabootu sëriñ Touba gi nga xam ne moo leen yar. ba muy wax jaloore sëñ bi ba wax ne ku weddi ba tax nga bëgg na may moroomam ne def li mu def te wax li mu wax boromam. ba mu waxee bayit woowu ba noppi tudd na ay kàngam ci yoon wi ñoo xam ne ñépp sëriñ bee leen yar. tudd na ci Cheikh Ibra Faati, tudd na sëñ Mandumbe, tudd na Cheikh Ibra Faal, tudd na sëñ Daam Abdourahman. waaye daf caa teg ne te seexal kem li seex yi Bàmba seexal, te sellal leen, te sellal seeni xol ba ñu xam borom. kon mel na ne li sëñ Mbàkke bu sa waxoon ne rabba qulubana wa ajsamana, sëñ Moussa Ka baamtu na ko. te sellal seeni xol ba ñu xam boromam, te sàkkal leeni mbooloo faw yuy jëf, te tàggat leen ba duñ mën a moy borom. waaw xalal loolu defar googu, tàggat nit ba bu bëggoon a mooy yàlla santu ko may. loolu kon mooy résultat liggéeyu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. ñu jàpp ne barkeb liggéeyam bii lépp lu jag ginnaawam sax nag barkeb liggéeyam bii moo ko jagal. waaye sëriñ bi yamul rek ci yar, waaye dafa taalif ay téere bàyyi fi sax nag ab manhaj, muy aw yoon woo xam ne ku ca tënku saa yoo bëggee yar dina la yomb. bokk na ci luy firndeel loolu ne manhaj boobu ku ca tënku jàpp nañ ne yar moom doo ca am jafe-jafe. ndax boo bëggee ay delluwaay ñi mu yaraloon boppam seeni jaar-jaar mi ngi fi, boo bëggee dellu ci ay mbind am mbindam mi ngi fi. kon loolu yaakaar naa ne ak yombal lay doon ci wàllu yar. loolu dañ ci doon ubbee rek ngir xam la ne sëriñ bi yar moom mbiram la. ci loolu laaj bi samp ci biir tomb bi ñuy waxtaane muy nan la ñu yare njaboot yi te tënku ci njàngaleem sëriñ Touba. bu ñu ko bëggoon a jàngat ci ñetti pàcc yi sëñ Abdou Khadir Bousso wax ci lañ koy tënk. yaakaar naa bi ci njëkk mooy màndarga yi nga xam ne mooy firndeel ne am na ay rëq-rëq ci wàllu yar. màndarga yooyu ci lu gaaw rek dañ koy tënk, ndax bu fesee njàngat liñ ci mën a am mooy ab message la bu jëm ci képp koo xam ne war na la, képp koo xam ne yar war na la. nga xam ne message boobu boo ko càmbaree dëgg dina la may nga mën a nafaraat sa doxin, lu mat a jubbanti ci sa doxin nga jubbanti ko. màndarga mi ñuy njëkk a seetlu ci rëq-rëq yi am ci wàllu yaru ndaw ñi, te rëq-rëq bii bu ñu ko tuddee mën naa làmbaale sax nag seeni wayjur, mooy ne jiital yitte àddina ci diine ak ngor ak jikko. nga xam ne tey nit ku tekki wala nit ku baax ni ñu koy natte ci biir njaboot gi wala ci biir société bi mooy nit ku tekki ci wàllu àddina, waaye déet muy nit ku tekki ci wàllu diine ak njub. moo tax sax misaal yu bari yoo xam ne wolof yi dañ ko daan joxe ngir di ko soññee njaboot yi. misaal yooyu boo xoolee ni ñu koy firi mi yàq na ko. lu mel ne liggéeyub ndey añub doom ku ne xam ne ab soññee la, waaye añub doom liñ koy firee du diine du xam-xam du njub, waaye alal rek la. ku la gën a tekki daal ci wàllu alal ëpp lépp situation ci wàllu àddina dañuy jàpp ne ndeyam mooy ndey jëgën a liggéey. loolu di beneen bi ci des mooy sàggane ay delluwaay ak royuwaay.
ba sax wettee ko yeneen modèle yoo xam ne ñooy royukaayu xale yi. loolu rëq-rëq bu wóor a wóor la boo xam ne gis nañ ko ci njaboot yi te ku ne xam ne ku bëgg royukaay rek ak delluwaay war nga ko mën a am ci nit ñu baax ñi ak seeni doxin waaye tey bu ñu seetloo day mel ne nit ñi nga xam ne ñoo féete ci beneen boor bi ñoom la ndaw ñi gën a bàyyi xel ci di leen roy ci seeni doxin ak ci seen melokaan. ba tey it li nu gane te pexe amatu ci mooy jumtuwaay yu bees yi ndaw ñi nuur nañ ci nuur goo xam ne lu baree bare ci luy sooxe ci seen yar mi ngi leen di bawoo ci jumtuwaay yooyu muy réseaux sociaux yi. daanaka jeexit ji yarkat yi waroon am tey réseaux sociaux yooyu ñoo ko am ci ndaw ñi. loolu di beneen rëq-rëq beneen rëq-rëq bu ñu seetlu it mooy teqale gi ñu teqale diggante jàng ak yar tax na ñu bari dinañ génn jàng xam-xam am ay diplôme waaye léeg-léeg da ngay seetlu ci seen yar lu ca des. loolu di beneen rëq-rëq bi ci des mooy bàyyi giñ bàyyee gone yi seen bopp ba sax am misaal yu ñuy faral di paamtu te mi misaal yoo xam ne ak yàq rek lay jur bu ñu demee ba naan njabootu léegi njabootu kinaara la maanaam da nga leen di jiital topp seen ginnaaw loolu it day mel ne démission la ci yarkat yi te loolu it lu ñu seetlu la ci yarin bi. beneen bi it mooy loolu lim jur mooy sago amatut ci ndaw ñi wala boog ñu bari ci ñoom. ñàkk sago gaaw a gis sa bopp fitna ji tasaaroo ci biir réew mi insécurité bi ak violence bi ak yàkkamtee tedd ba tax ngay dugg ci lu ne yooyu ay rëq-rëq la yoo xam ne yu baree bari la waaye dañ cee jukki yooyu rek. loolu nag bu ñu ci sukkandikoo dañuy gis ne rek nag ca dëgg-dëgg jot na sëkk ñu dellu ci benn modèle ci wàllu yar bu dëppoog valeur yi nga xam ne moom lañ doonoo ci sunuy mag ñu baax ñi ku ci mel ne a Cheikh Ahmadul Xadim a Cheikh Ahmadul Xadim ñépp xam nañ ne yar moom yàlla defaloon na ko ci ak may ba def na ci ay résultats yoo xam ne tudd nañ ci yenn yi waaye résultats yooyu dafa lalu ci gis-gis bu leer ci wàllu éducation bu am ay tegtal. kon bu ñu doon laaj yan ponk ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu tabax ni mu daan yare man loolu bi ma koy seet dama dal ci téereb Tazawudu Sigaar rek far la ma bëggoon lépp ma fekk ko ci ci bopp bi ci muqaddima bi nga xam ne yaakaar naa ne gone yu ndaw yi sax danañ mën a dégg lii may wax fi sëñ bi wax ne yaa ayyuha sibyaanu la tashtagilu an il huda wa bil ulumi ishtagilu ba bay de jeex foofu la ñuy seetlu ne sëñ bi tënk na fi ponk yar ci ni mu ko jàngalee ak ci ni mu ko gisee yéen ndaw ñi seen yitte bu mu nekk lu dul ak njub kon ak njub benn ngoog wa bil ulum ishtagilu seen yitte bu mu nekk ci lu dul yitte woo jàng xam-xam kon xam-xam beneen ngoog fashtagilu bil hifdi wa tilaawa loolu lu yombal jàngum xam-xam la waaye mu ne wajtanibu majalis ash-shaqaawa na ngeen moytu bépp jataay boo xam ne day jur ak texee di dinañ ci dikkaat insha allah ci majalis shaqaawa ni mu tasaaroo ci jamono loolu it beneen ponk la parce que majalis shaqaawa ijtinaabu majalis shaqaawa weesuwut ñu fexe ba gone yi nekk ci environnement bu sell boo xam ne seenub yar dina ca mën a yombe mu des beneen wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida mu dénkaane na ngeen taqoog jaamukatu yàlla boo xam ne bu ngeen taqoog moom dina leen wommat tënk leen ci ak njub nga xam ne kon royukaay ak delluwaay
ñëw na ci bayt woowu. beneen bi mu ne fa kullu man baadara waqta as-sighari ila al-huda staraaha waqta al-kibari. ba tey jamono ji yar di amee njariñ dëgg mooy jamonoy ndaw. kon bépp ndaw boo xam ne yittewoo ngay ab yar ak njub bi ngay nekk ndaw boo màggee suñ borom dina la suturaal. beneen bi wa man tadaaraka allazi qad faata min al-lagha wa ammara al-awqaata bi tawbati an-nasuuhi wal iqbaali ila al-ilaahi faaza bil kamaali. mooy képp koo xam ne dangaa amoon ay rëcc-rëcc ci sa ndaw dem ba màgg dabaatal ko te am ci fulla dëgmal suñu borom yittewoo ay ndigalam ak i tereem suñ borom dina la may la nga bëgg ci sa yar te mooy alkamal di njub gi rek ba tey. kon loolu buñ ko seetantalee baytu wi day génnewaat ponk yar yi comme ni ko sëriñ Touba jàngale radiyallahu anhu. ponk yar yi ci ni ko sëriñ bi jàngalee ci mbindam moom bi ci jiitu mooy alhuda mooy ak njub ak am solo. xoolal rek bu jubadi tasaaroo ci ngay xame lan mooy solo su njub nag mën nañ koo jàppee mooy finalité mooy jubluwaay bi gën a mag ci wàllu yar ci sëriñ bi. kon nañ tàmbalee ci ak njub yittewoo ko ndax mooy algaaya mooy finalité bi. beneen bi mooy al ulum comme ni ma ko waxee sànq njàngum xam-xam ak lépp lu koy yombal loolu ba tey it maanaam mooy ñaareelu ponk bi. ñetteelu ponk bi nag mooy tànn benn barab bi a saaliha. yar dafa laaj environnement. am na barab booy nekk boo fa bëggee yar say njaboot dina jafe lool. sëñ bi teel ñoo xamal ne bokk na ci sart yi nga xam ne day yombal yar nga am barab bu set bu mucc ayib maanaam boo xam ne day sori majaalisu shaqaawa sori lépp luy tilimal ab yar ndax liy tilimal ab yar daa bari bu ngeen ko seetloo loolu tax na bu la yàlla nattoo nga nekk ci barab boo xam ne du barab bu ñu mën a yare dina jafe lool nga sottal sa yar say njaboot na nga ko bëggee. li wér daal mooy wut barab boo xam ne boo fa jiyee ak baax mu sax loolu farata la ci képp kuy yar te mooy ijtinaab majaalis shaqaawa. ñeenteelu ponk bi mooy taqoog royuwaay bu baax te mooy walaazimu man laa yazaalu aabida. loolu it ku ne xam ne ñoo ngi ko doon jàmbat ci rëq-rëq yi ne gone yi dañoo xaw a sàggane ak parents yi sax dañoo xaw a sàggane ay royukaay ak ay delluwaay waaye sëñ bi andil nañu ko ci biir li mu jàngale. bi ci des mooy tànn jamono ji gën a méngoog yar ndax nag yar ak jàng sorewuñ. ñi nga xam ne gone jàngal ko moo gën a yomb jàngal mag naka noonu yar gone moo gën a yomb yar mag sax ndax dañ koy yar kon teel a jóg ci ndaw yi gàttandu leen ba ñuy nekk xale foofu la yar di amee njariñ dëgg-dëgg te loolu sëriñ bi bàyyi na ko xel kon juróom ponk yooyu la sëriñ bi lal wala ci la samp am njàng leen ci wàllu yar. daf koo tëje nag benn principe benn mabda mooy istimrariyatu tarbiya moo kom njàng yam minal mahdi ila lahdi. ñi nga xam ne suñ borom daf leen a nattu ñu dem ba ci yoonu ñu am ay fakasal am ay rëq-rëq ci seen wàllu jikko ñoom itam bis bu ñu bëggee wëlbatiku l'islam du leen sànni defarkat yi duñ leen sànni dañ leen di gàttanduwaat dugal leen ci ñi nga xam ne dañ leen moom ak tarbiyatu madal xayaat daal sëñ bi dafa mel ne shaar la boo xam ne yëkkati na ko ci wa man tadaraka allazi qad fata min al-lagha wa amara al-awqata. kon loolu mooy ponk yi nga xam ne ñoo taaw yar ci njàngaleem sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. laaj bi nag mooy kayfa nurabbil awlaada te jaar ko ci njàngaleem sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. laaj bu am solo bu jafee tontu buñ ko bëggee détaillé faram fàcce lépp dina jafe lool waaye buñ ko bëggee tënk ci ay principe rek ay ponk yoo xam ne dañ koy junj nit ñi bàyyi ci xel loolu dina yomb
ndax xam ngeen ne nag yar dafa jafe rawate ne ci wayjur diggante wayjur ak doom yàlla li mu fi def ci cofeel doom dafa taq ci xol jubbanti ko yar ko lu jafe la moo tax it wayjur yu bari daanaka dañuy xaw a bàyyi seen doom ci seen sago ndax doom ni ko suñ borom tabaraka wa taala melale ci alquran daa boole ñaar zinatul xayaati dunia zina la fitna la man daa boole diggante nekk zina nekk fitna taarub àdduna bu ñu koy wax alal am njaboot loolu bokk na ci li nga xam ne mooy taaral ak dund waaye almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia am na beneen aaya innama amwalukum wa awlaadukum fitna ñaar yooyu diggante boobu moo tax yar njaboot jafe ndax yar njaboot da ngay boole bëgg ko ba nag bëggee ci moo tax jubbanti ko ci lim laaj léeg-léeg mu jafe koo xam ne xamoo li la tax a jóg dëgg waaye li muy jafe-jafe nag farata la te darura la maanaam lu mënta ñàkk la te it warugar la responsabilité la bu diis gan ci ñi ko suñ boroom gàll ci seenu loos moom des nag wan yoon la ñuy jaar wax naa ne yoon wi dina jafe lool ñu détaillé lépp waaye dañuy tuuti rek ay ponk yar xale boo ko bëggee yar balaa moo juddu nga koy tàmbalee yar gone boo ko bëggee yar balaa moo juddu nga koy tàmbalee yar nañ la ñuy yare gone balaa moo juddu dañ koy tànnal ndey ju baax tànnal ko baay bu baax tànn gi gën a jafe ci àddina ginnaaw xam nga boo tànnee nag wax day naaw na ci day ni nga xam ne yow yaa tànn ginnaaw ba nga tànnee yoonu jub moom geneen tànn gi gën a jafe mooy tànn ki ngay àndal moo xam góor nga wala jigéen tànn soxna wala tànn borom kër bokk na ci tànn yi gën a jafe waaye boo ko réussir képp ku tànn gu baax rek boo tànnee soxna su baax tànnaale nga njaboot gu baax boo tànnee soxna su baax tànnaale nga njaboot gu baax kon ñu yittewoo bu baax a baax tànn googu am na boroom xam-xam bu mag bu ñu daan wax abul aswadi duali dafa waxtaan ak i doom ne leen yéen de li ma leen defal ci lu baax bari na te daa yàgg sax ba ngeen di ndaw ak bi ngeen di mag yépp maa ngi ci seen wet di leen defal lu baax ne leen sax man ba ma leen tàmbalee defal lu baax di leen toppatoo boobu juddoogu leen ñoom ñépp ñu yeewu ne ko waaw nan nga ñu mën a defalee lu baax te ñun juddoogul mu ne ah kay dama leen a tànnal ay ndey yoo xam ne kenn du leen ŋañ jaare ko ci ñoom dama leen tànnal ndey yoo xam ne kenn du leen ŋañ jaare ko ci ñoom ndax seen yar seen baax dafa mat sëkk fu ñu wax Riyashi waxtaan ak doom ne fa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri li majiratil a'raqi baadin afaafuha moom tam daa waxi doom ne leen lu baax li ma leen njëkk a defal mooy dama leen a tànnal ndey ju baaxu askan fegu sàmm bari lu muy bañ ci lu mu war a bañ loolu laa leen njëkk a defal ci lu baax kon nag ñu bàyyi xel ne yittewoo àndandoo bu baax moo xam soxna la wala borom kër buñ koy bàyyi xel rek njaboot gaa tax ndax nag am na fooy dence soxna wala am na soxna sooy denc te tànnoo na nga war a tànnoo ci diine tànnoo ci ngor tànnoo ci jikko boo ci amee njaboot xanaa tawfiqi suñu borom rek waaye dina jafe lool mu ñu mel nañu war a mel li ñuy wax ci góor it li ñuy wax ci jigéen mooy wér ci góor it am na nooy mayee sa doom daanaka sànni ko rek la fekkee nag gisoo ci len lu amu àdduna nga jël sa doom joxe fa yaakaaruma ne sa doom jooju dana fa am njaboot ga ngay bëggee loolu am na ay hadis yu baree bari iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci bu baax a baax ci nan lañu war a tànne borom kër nan la ñuy tànne soxna sëriñ bi it ni ma leen waxee ne maanaam tànnum soxna ak tànnum borom kër yépp la bàyyi xel ñu bari bu ñuy wax ci jataay yu mel ni xëy na la ñuy gën a bàyyiloo xel mooy soxna yi ndax soxna yi
ci ñoom la suñu borom di jaarale njaboot yi moo tax seen taxawaay mata bàyyi xel waaye noonu ma tuddee hadis boobu yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu day mel ne ma fu mu xaalafe bi mooy ku dikk ci yéen te lu mu am alal am situation àddina te amul diine amul jikko ju baax bu leen ko jox seen doom sëñ Tuubaa it radiyallahu anhu wax na lu mel noonu ci góor ñi sëñ Mouhamadou Rachid Ndiaye laay déglu muy nettali lu mu toxale ci waajuram sëriñ ma bànj xujja Ndiaye mu jële ko ci sëñ Tuubaa mu wax ak ñoom ne leen bu ngeen amee ku mat a denc ak ku mat a dem kër ngeen bëgg leen a boole lu ngeen gaawtu na ñetti sart yi daje ñetti sart yi ñooy yàlla mu ne daa ànd maanaam nawloonte daa ànd bëggante góor ga tane jigéen ji li ñu ciital mooy góor ga tane jigéen ji ci waxtaan wi mu wax ne bu ngeen demoon nag ba ñetti dajee jafe nga xam ne ñaari rek ngeen di yittewoo benn ba ngeen di ñàkk bu muy góor ga tane jigéen ji boobu moom moo ci gën a nekk farata ni ko sëriñ bi waxe daane ndax àddina mi ngi mel ne néeg bu ñu taalul jigéen mel ne silmaxa àddinaa ngi mel ne néeg bu ñu taalul jigéen mel ne silmaxa boo ko boolee góor gu ko tanewut jigéen boo ko boolee góor gu ko tanewut day mel ne boole yaari gumba ci lëndëm day mel ne boole ñaari gumba ci lëndëm lu leer dafa dul mën a am lii sëñ Mouhamad Rachid Ndiaye moo ko nett li ñun shahid bi mooy góor gi faw mu tane gi nag du na ko ëpp alal wala na ko ëpp situation ci àddina rek waaye tane gi mooy tane ko ci jikko tane ko ci taxawaay loolu moom moo tax ñu xam ne rek kon ni ñu yittewoo tànn soxna noonu lañu yittewoo tànn borom kër sëñ Tuubaa daan soññee nag bu baax a baax daan ko jàngale ci ay mbindam léeg-léeg mu ñaan ko jëmee ko ci boppam waaye li muy ñaan jëmee ci boppam ñun am njàngale lañ ko jàppe wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in yàlla nag ma wërsëgal soxna su baax su yiw su may dimbali ci ak mbaax ak ragal yàlla kon loolu am jàngale la ci kuy war nga cee bàyyi xel loolu sëñ bi wax inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kathiran naf'i allahu wa tawbatan qubilat ma miknatin rufi'at ma zawjatin salahat bi diini allah foofu it ngeen gis muy ñaan suñ borom wërsëgal ko soxna su yiw su baax waaye mbaax gi mbaaxu diine la kon day mel ne yittewoo soxna su baax it yittewoo njaboot bu baax rek la te loolu feeñ na ci geneen xasidaam ba muy tudd ay melokaanu soxna su baax muy wax suqli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba yàlla nag ma may ci barkeem soxna suy mën a am ay njaboot koo xam ne daf may jural góor yàlla bu kawe martaba wal taj'alanha zaata xayrin wa jamal wa zaata yumnin wa zakain wa kamal na nga ko def muy boroom aw yiw ku yiwe te taaru te am barke am xel te mat te am ay jikko yu rafet te di jaamukatu yàlla bu sellal loolu nañ ko ànd ñun ba keroog nuy faatu daa di tëje nag wal taj'alanha ya ilahi saaliha talidu man ya'malu ba'di saaliha nag yàlla na ko def muy ku baax koo xam ne day jur koo xam ne day def lu baax sama ginnaaw kon day mel ne yittewoo soxna si liñ ci tàmbalee dañ caa tàmbalee rek waaye daf ñu doon indi ci njaboot gi te loolu feeñ na ci bayit yooyu guddal nañ bu baax ci tànn soxna ndax dañoo xam ne tànn soxna wala tànn borom kër bu yar doonoon ab tabax tànn soxna wala tànn borom kër mooy fondement bi
saa yu fondement bi dëgëree rek yar bi dëgër waaw léegi nag day mel ne loolu bàyyeetuñ ko xel ci tànn gi moo xam góor gi la wala jigéen ji kenn ku nekk xëy na yitte la nga gën a jiital ci yitte yëfi àddina la waaye du lee sëriñ bi wax ba di ko bàyyee xel kon tànn soxna benn la ci ni ñuy yare ak njaboot ñaareel bi mooy di ñaan suñu borom tabaraka wa taala njaboot gu baax day mel ne nag aada la ci mboolem nit ñu baax ñi koo ci yër mbindam nga gis muy ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ko wërsëgale ko njaboot gu baax loolu nag ma nga tàmbalee ci nit ñu baax ñi ci alquranul karim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ñu gis ay nit ñu baax ñoo xam ne ñi ngi taxaw di ñaan suñ borom mu may leen lu seral seen xol ci seeni soxna waaye seral seen xol ci seen njaboot Seydina Ibrahima alayhi salaam rabbi habli min as-salihin yàlla nag ma may ay njaboot yu baax wa Seydina Zakariya alayhi salaam rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a yàlla nag ma may njaboot yu baax yow sama borom fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub ndax yaa ngi gis kon ñi ñu yittewoo njaboot bu baax boo xam ne day continuer seen mission ci ak baax sëriñ bi it noonu la ñaan wali yahab zurriyatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajtahidu moom te nag may ay njaboot yu baax yoo xam ne dañuy beesal tënku ci ngirum yonente bi te mooy sunna waaye di farlu di ko beesal insha allah taala waaye ñaan rek doyut liñ tuddoon sànq mooy ixtiyaaru bi a saaliha environnement bu baax dafa mënta ñàkk mbokk yi environnement bu baax bokk na ci li gën a jafe ci jamono ji moo tax sax nag jafe ci jamono ji barab bu baax ak a jafe ci jamono ji ndax bu njëkkoon li sëñ bi di tuddee majaalisu shaqaawa mooy jataayi texeet yi nit da daan jóge këram séq ay jéego dem fekki barab ya waaye jamono ji ni mu tëddee majaalisu shaqaawa ñooy toxu fekk si nit ki ci këram ña nga ca biir télévision ya waaye rawatina ñi ngi ci biir téléphone yi nag te loolu daanaka waajur yu bari bàyyiwuñ ci xel mën nga ne majaalisu shaqaawa yi muy téléphone yi daanaka gone yi ci la ñuy jànge li ñuy jàng ba ñuy nekk liir la ñuy tàmbali di manipuler ay téléphone ñu leen di won ñuy manipuler xale bu feragut mën a manipuler lu mu soxla mu ko ci gis noonu lay màggaale waajur yu baree bare seeni doom jalooro ji njëkk a def ci àddina donte amaguñ fukki at sax neexal ba mooy wutal ko téléphone kër goo dem wifi yi ña nga fa day tàkk guddeeg ba cëg gone yi daanaka kon loolu yaakaar naa ne mooy rëq-rëq bi nga xam ne xamuñu fu ñu koy saafara waaye moom mooy nday jàngoro ji wax dëgg yàlla bii a saaliha moo tax sëñ bi majaalis shaqaaw yooyu mu da dox baat bu riche la te loolu mooy li nga xam ne moo nu andil jafe-jafe lu ciy pexe ngir jàmmarloog loolu fexe ba kër yi lislaame kër yi diine waajur yar dafa jafe de bu fekkee ne yow moo xam bàyyi nga walla yaay rawatina yaay fekkee ne sa doom fa nga ko waroon a naxe sonn ci bu la naree sonal rek nga yëkkati sa téléphone génneel ko la muy seetaan jox ko génn ci moom yaa ngi koy tàmmal loo xam ne bu ko màggalee wax dëgg yàlla lu ko andi lu ko dal ci wàll woowu yaa ko te loolu daanaka mooy aada ji ci kër yëpp gone yi mën nañoo nekk ci téléphone yi ba guddeeg bëccëg ba keroog ñu nelaw loolu kon lu mat a bàyyi xel daanaka kon téléphone yi ñoo taxawaayu waaye juri léegi ndax sa doom di ko teete di ko toqi di ko jubbanti ci yërmande lu ci baree amatul ndax lépp dañ ko féetale téléphone yi mu mel ne kon dox
dama xam ne dox diggante njaboot yi ak téléphone nag daanaka maanaam pexe da ci amul moom waaye nag xanaa kenn ku nekk war ngaa mën a saytu nag la say doom di xool ci ay téléphone am ndax bu ko yoroowul rek jàpp naa ne dina yomb bu nekkee mag waaye guddeeg bëccëg yaa ngi leen di won ay lu ñuy seetaan seen téléphone loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moo andi rëq-rëq yar bi mag ñi nag dañ doon bàyyi xel bu baax al bi'atu saaliha mën nañ ne mag ñooñu ñi ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasallam bu ngeen gisee yonent bi gàddaay wala saxaabaam yi gàddaay Makka dem Éthiopie al bi'a saaliha lañ doon wër ñu gàddaay jóge Makka dem Madina al bi'a saaliha lañ doon wër Sëñ Tuubaa bi nga sant Daaru Salaam gii al bi'a saaliha la doon wër naka noonu Tuubaa naka noonu Mbàkke Bari barab bu mu mas a nekk la ko fa gën a yitteel mooy barab boo xam ne bu fa jiyee jikko ju baax ak mu baax mu sax te loolu fu mu dem nag ba gis ne loolu yombatu fa rek mu toxu fa dem feneen noonu la mas di doxe loolu nag war nañ cee jànge noonu bu baax a baax di xaw a not suñ bakkan daal xeex suñ bakkan ci wàllu yooyu ba li war ci taxawu njaboot yi ci dox seen digganteeg li leen di yàq ci biir téléphone yi ak ci yeneen barab bi damaa wax téléphone yi rek waaye xale bu ñu génnee dem ci mbedd mi it mën nañ faa fekk lu leen yàq beneen bi mooy li ñu tuddoon mooy ixtiyaaru zamanil munasib li tarbiya te mooy atufula yar dafa jafe waaye waajur wu ne war naa bàyyi xel ne yar gone moo gën a yomb yar mag waajur wu ne war naa bàyyi xel loolu su ko defee coono bi lu mu metti metti ñu wastu ci àq ci yar leen ba ñuy nekk gone yar nag yoon wi daa gudd lool coono bi metti lool yi ci laxasu tudd naa ko sànq ku yàkkamti bokkoo ku bañ coono bokkoo képp koo xam ne da nga yàkkamti résultat yar jàppal ne la ngay yar mën naa bañ a mel na nga bëgg ku bañ coono naka noonu dafa laaj coono daanaka waajur yi dañoo war a jàpp ne ñoom ci seen bopp dañoo war a sacrifier seen dund ngir seeni doom baax waaye bu fekkee da ngaa bëgg continuer yow ci sa nooflaay di dunde na la neexee faale woo say njaboot boo moytuwut say njaboot dinañ màgg am melokaan yu la jaaxal kon ñu boole ci liggéey bi yar njaboot yi daf cee bokk coono la waaye ci la waaye nag li ma wax sànq rek mi ngi gën a yombee ci jamono yi ndaw mook jàngayam rek mook jàngayam ismadahu taalluma sigaari bi kawnihi ka naqsh fil ahjaari loolu sëñ bi wax ci jàng mën nañ ne moo am ci ab yar ndax loolu boo ko defut sa njaboot fa ñuy mujj mooy bokk ci fi'a bi nga xam ne dañuy tadaaruk wa man tadaaraka allazi qad faata min al-lagha wa amara al-awqata te tadaaruk boobu dabaatal bi chance la rek léeg-léeg nga gis ku ko réussir ku nekk ci la ko neex ba mu yàgg rek suñ borom gindi ko muy doxin wu jub waaye loolu chance la rek balaa nga caa àgg ci di ko féetale ci fi'atul mutadaarikin fexeel ba moom la war a nekk ci ab yaram nekk ci loola nag li ma wax ci buy nekk xale lañ koy tàmbali ñun de bokk na ci lu ñuy dégg ci mag ñi daan ko nettali dañ daan wax naan gone juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur maanaam li ko neex rek daanaka ca lay nekk xam naa loo koy jubbante yaa koy jubbante waaye gone moom juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur waaye dañ naan juróom-ñaari at yi ci tegu ba keroog muy am fukki at ak ñeent ku ko def buur dajeeg buur ku ko def buur dajeeg buur ndax foofu nag fi lay liggéey bi nekk dëgg-dëgg gone bu matee dal li ñu daan wax gone bu matee dal alxuraan wala mu matee dem dugg jàng ba keroog muy sori foofu la yar dëgg foofu la amee waaye dañ naan juróom-ñaari at yi ci tegu nag moom bu defee boppam buur dajeeg buur gone loolu nag day wees nag bis bu weesu foofu nag bu defee buur boppam
dajeeg buur kon lu mat a bàyyi xel la ne liggéey bi dëgg mi ngi ci juróom-ñaari at yooyu nga xam ne daanaka dañuy wax sax ne ci xale buy nekk maanaam ëllëgi xale ñu ngi koy togge ci ndawam juróom-ñaari at yu njëkk yi ñu wax sax dafa am solo lool ci wàllu yar waaye li ci kiiwul kay mooy yar bu ànd ak fitna kay lañ cay bañ ak xat-xat ak dóor loolu lañ cay bañ kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci diggante boobu nga xam ne jubbanti yomb na ci ndax bu ko weesoo rek day daal di jafe beneen bi mooy bu ñuy yar nañu yittewoo li gën a mat a yittewoo mooy ak njub mbokk yi xale mu tekki am alal te jubut loolu du tekki kon waajur yi war nañoo dellu si seen xel nafaraat seen taxawaay ba teg ak njub fa ko suñ borom teg sëriñ bi de moom ak njub da ko jàppe woon muy jubluwaay bu mag bi ci wàllu tarbiya maanaam kuy tarbiya lu tax ngay tarbiya damay tarbiya ngir njaboot yi mën a jub loolu moom lu leer la ci mbindi sëñ bi waaye loolu sëriñ bi mi ngi ko ballaloo ci alquranul karim ak njub moo taxoon suñu borom tabaraka wa taala di wàcce ay téere alif lam mim dalika alkitabu la rayba fii hudan lil muttaqin yàlla bu wàccee alquranam ji jubal ay jaamam a tax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas xam ne suñ borom moo ci wàcce alquran ngir jubal nit ñi nazzala alayka alkitab alhaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injila min qablu hudan linnas kon jub mooy alalu nit ñu baax ñi yàlla suñ borom tabaraka wa taala kum ma sa yónni ngir nga jubal nit ñee tax mu yónni la loolu it feeñ na bu baax ci sëñ Tuubaa lu mu wax sànq ci li ñu wax sànq ci tazawudu sigaar la tastaxilu anil huda waaye sëñ bi da ko feetli luy wone ne ak njub mooy jubluwaayu yar ndaw wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rachada loolu ci Masaalikul Jinaan la ko wax bokk na ci ay teggin nga yar say doom lu tax nga leen di yar ngir ñu am ak njub ginnaaw boo leen yare kon nañ bàyyi xel ne li gën a mat a yittewoo ci xale du mu am alal du mu am situation àddina waaye mu jub mooy tax bokk na ci luy wane loolu it ba muy jàngulu ne fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda la wax kon ak njub day alali sëriñ bi mooy jariñe ci àddina mooy jariñe ci àllaaxira fa kullu man baadara waqta sigar ila al huda staraha waqta al kibari kon ku bëgg aw doxin wu yemp ci àddina yittewal ak njub waaye tallaahi moo ko waat sëñ bi moo waat laysa yanfau saxsa gada inda xululi ramsihi gayru huda ëllëg kuñ cëppeel sa bàmmeel len dong la fay jariñ mooy ak njub kon xanaa koy kon ak njub mooy alal ji nga xam ne moo mat a yittewoo ci doxinu àdduna waaye moo mat a yittewoo ci doxinu diine ngir dox jëm alaxira ndax lépp lu njaboot yi am te ak njub lalu ko ak njubadi mën naa ñëw xañ leen ko loolu gis nañ ci ay misaal yu bare bare lépp lu waay am te ak njub lalu la nga am sag njubadi mën na laa xañ loola waaye lépp loo yeex am mu faat la nga sax ci njub sa njub googee mën na la caa jotale loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax ak jub nag ay baat ab baat la rek yi mu bokkal lu ñuy firi bari nañ bokk na ci ay teggin yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ma naxala walidun waladan min nuxlin afdala min xusni adab waajur joxul doomam kado bu gën yar ko yar bu rafet yar bu baax sëriñ Tuubaa it ak ay teggin xam ngeen ni mu ci mel
yaakaar naa bu ñu fi tuddoon naaju qadaa'il haaj gis naa ko fi doon waxtaane bu yàggut doy na sëkk. da doon wax it ne mbir lum sori mbir lum la sori boo ko sàkkoo ay teggin da nga ca jot waaye mbir lum la jege boo ko sàkkoo ak ñàkki teggin dees na la ko xam doo ca jot moom Sëñ Tuubaa may wax loolu ci ay ndénkaane. kon loolu mooy njub gi nga xam ne moo lal yaru sëriñ bi. damaa wax ne njub ab baat la baat yi mu bokkal maanaa bari na bokk na ci ay teggin waaye bu ñu xoolee sax nag Sëñ Tuubaa ci boppam lépp lu muy digle ci lu baax cosaan la boo ko toppee bu la ko firilee day dellu ci al iman wal islaam wal ihsaan ak yu dem kon lu mu ci mën a doon rek ak mbaax rek moo mat a ittiwoo ci wàllu njub googu nag liñ ci waxoon sànq rek alal du ko maye ab jut du ko maye situation àddina du ko maye nangoo waslu àq rek ci sonn ci njaboot yi def ci liñ ci war a def tàggat leen tabax leen ci wàllu xam-xam ci wàllu jikko ci wàllu xel ba ci wàllu liggéey coono boobu rek mooy jotale ci njub gi mbir nag bala nga koo jox ak xam da nga koy xam kon waajur yi nga xam ne ñoom lañ xamloo njub gi ñoom lañ sant ñu tënk seeni jaboot ci njub ñoom ñoo war a xam lan mooy ak njub waaye am na ci lenn ci waajur yi ñoo xam ne sax dañoo xàmmeewul lu baax ak lu bon loolu azma la crise dëgg la ñàkk a xàmmee sax ak mbaax bariwaana loo ci gis kenn di ko def jàpp ne loola mooy la gën te fekk mooy la yées kon li war a jiitu ci loolu lépp mooy xam màndargay mbaax ndax li ma wax sànq rek waajur yi ñoom lañ sant ñu def ci seeni njaboot ak mbaax gone yi daanaka nag xalaat yu roqe yooyu mën nañ koo bañ a xam dañ leen koy xamloo rek ni nga xam ne bu matee dal alxuraan da nga koy jël yóbbu ko daara day yaakaar ne da nga koo bañ sax waaye buy màgg rek di gërëm waaye li muy roqe gis sëñ bi mën a jël sëñ Tuubaa dama yaakaar ne sax moom mooy mujj rek nekk rek manhaj bi nga xam ne jamono ni mu rëbee moom doo nga ci mën a génne sëñ bi boo seetloo gone yi li ñu nekk ay gone ñoom lay waxal waxut ak seeni baay yaa ayyuha sibyaan xoolal yaa ayyuha sibyaan néewul yéen waajur yi wax le def leen lii ci seeni njaboot la waxal directement te loolu manhajab la ci fépp kim amal mbir moom lay waxal yaa ayyuha shubbaan ñoom lay waxal sànq bi may lim ñami waxal te ñuy jàng fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin yéen ñiy jàng na ngeen bëgg lii ak lii te loolu nag yaakaar naa ne mooy li mën a génnee ci liggéey bi dëgg mbir mi fi nihayatul mataaf leen dong la ci mën a génne orienté gone yi jubal leen yee leen bañ xam lu baax ndax lu bon ni muy songee njaboot yi daanaka xam sa bopp rek xam la nga bëgg rek moo la ci mën a génne moom dong la ci mën a génne ndax mën naa def la ko neex ci naka su dul noonu te kenn du ko yëg day nekk ci sa wet sax di ko def te doo ko yëg kon loolu mooy manhaj bi dëgg li Sëñ Tuubaa daan def rek mooy séq kook njaboot yi dëgg directement loolu da ciy wax beneen bi mooy yar day am cëslaayu yar njaboot mooy mu am royukaay am référence am modèle bu baax da gañ wax am modèle bu baax bis bu ñu demee ba faagaagal modèle yu baax yi royukaay yu baax yi rek jàpp leen ne tabax bi dina daan royukaay yu baax nag bala ñu koo delloo ci nit ak diggante taalibeekub sëriñam wala jàngalekat akum ndongaam nañ ko tàmbalee ca fa mu tàmbalee mooy ca baay ci yaay royukaay yi ca biir kër ga lay tàmbalee ndax ca biir kër ga
fa la gone yi di gise la ñuy njëkk a gis bariwaana koy sikk ay nekkinam ak jikkoom ci xale waaye boo toppee loolee ngay sikk reen ba day dellu ca kër ga royukaay nag daa bokk ci liy jeexital ci jikko xale waaye waxuma la di digle bañ a def waaye am na ñoo xam ne sax dañ dul digle lu baax far waaye li yées nag mooy di leen digal lu baax ba noppi di def safaan ba yow te loolu léeg-léeg moom da ngay mel ne li sayyidatna Aïcha seedal na yonent bi kaana xuluqul Qur'an loolu la ci kër noonu la kon ku bëgg say njaboot baax defaral sa bopp mbokk yi yàlla bu naan yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara day mel ne defaru leen yéen defaru leen doog a mën a defar seeni njaboot lañ jubbu qu anfusakum fegal leen seen bopp fegal seeni njaboot sawara kon bala ngaa fegal seen njaboot sawara da ngay fegu ba noppi yow kon nañuy tàmbalee ci sunu bopp kullu mawludin yuladu ala alfitra xale buy juddu bind bu set wecc la fi àndaal ndab bu set lu ca taq rek luñ def te ndab la te waru caa dem rek bàyyi baa ko ca def wala yaay fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi ñu bàyyi ci xel baax baax kon ak mbaax ak safaanu mbaax lépp ñu ngi koy fàggoo ci kër yi bariwaana gone goo gis mu tàmm ay saaga lool waaye boo ko toppee seen kër mag ña dañuy saaga ndaw ña di saaga am na ñu tàmm saaga ba bu ñu yoroon ab téléphone mu wadd sax fa nga war a waxee subhanallah aw saaga lañ fa dëkk ci kanamu ñëpp de loolu muy góor ñi di jigéen ñi di ndeyee di bàyyi am na ci njaboot yoo xam ne noonu la ñuy doxee xoolal na gone ko yaru ci bii a boobu boo xam ne fañ waroon a tuddee yàlla sax aw saaga lañ fay kii kooku wax dëgg yàlla bu génnee di saagante bu mu bett kenn kon nañu bàyyi xel ne ñun waajur yi ñoo war a seet suñu taxawaay bu weesoo waajur yi nag war nañoo fexe it ba gone yi ñu leen di nawloo lañ war a naw rey ji ci média yeeg yooyu ñu moytuloo ko gone yi boo leen bàyyee seen bopp noonu danañ naw ko mëtta naw danañ dugal seen bopp sax ci ay garawal nañ leen di delloo ci ak mbaax delloo leen ci nit ñu baax ñi delloo leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam maanaam fonkule leen jëmmi yonent bi alayhi salaam ak alquranul karim ak saxaaba yi fonkule leen suñu mag ñu baax ñii ku mel Cheikh Ahmadul Xadim mii radiyallahu anhu ñu koy jiital ci lépp bañ leen a bàyyi seen bopp di leen yee ci ñuy fàggu ay delluwaay ndax mbir mi nag ci ay delluwaay la lépp ji nit bu amatul delluwaay rek day neex a këf kon bu dee ci yarub murit ki ñu war a jiital ci lépp mooy sëriñ bi jiital ay waxam jiital ay ndigalam jiital ay jëfam ak sax méthode bi mu doon yar moom la ñuy tudd doogu tudd keneen lépp lu mu digle loola la keneen ku mën a digle luñ bala ñoo geestu sa ndigal dañuy geestu ndax loola méngoo na ak ndigalu sëriñ bi wala méngoowut ak ndigal sëriñ bi kon loolu ci la ñuy yar gone yi ñu xam nekk nga xam ne alquran la ñuy jiital ci sunna teg ci sunna teg ci la ci war a tegu na ko noonu bu ñu dikkee ci murid gi sëriñ bi nañ ko jiital te bàyyi xel ay ndigalam doog a bàyyi xel leneen bu ñu deful lool rek mooy andi yi ñuy léeg-léeg nga gis ñuy tuddoo yoon wi sax wax dëgg nga gis ñuy am yenn jikko yi wala yenn melokaan yi wala ñu am benn taxawaay ci alquran am ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ko ci nit ñu baax ñi am ko ci sëriñ bi sax ndax léeg-léeg nga gis ñu yëkkati menn mbir naw ko lool réye ko lool te loola sëriñ bi woyofal ko lool kon loolu nañ leen di bàyyiloo xel ay modèle beneen bi
maanaam royukaay daal ñun jéggaaniwuñ ko loolu lañ bëgg a wax. xanaa kay ndax gone yi mën nañoo ràññee ci jamono ju jaxasoo ji ndax gone yi mën nañoo ràññee maanaam li sëriñ bi bëgg ak lim bëggul lim santaane ak lim santaanewul ndax léeg-léeg ñu gis ku yenu maanaam koo xam ne dina woote loo xam ne la muy woote wax dëgg bokkut ak lii ku baax kii di woote ndax kay gone yi mën nañoo ràññee loolu ndax waajur yi sax mën nañoo ràññee loolu yaakaar naa ne ab liggéey la boo xam ne war nañ cee toqi gone yi dox seen diggante lépp lu dul ak taalibe ak diine ci bëgg sëñ bi nangoo topp ay ndigalam am pësteef nangoo def xidma am na ci yoo xam ne faw rek dañ leen ciy delloo ci sëriñ bi pour mu leer waaye bu ñu leen bàyyee seen bopp noonu rek mën nañoo gis ray-ray ju ko nuru lool te du ko jamono ji loolu dafay bari lool bu koy nuru lool te du ko nuru mbaax lool ndax moom la ñuy woote woo te la ñuy woote woo léeg-léeg mën naa bañ a bokk ak lam digle moom beneen bi mooy yar nag rawatena gone moom yërmande moo koy lal yërmande ak tarbiyatu bi rahma sëñ bi moo waxoon ne tariqatul adabi rahmatu saghir gone dañ ko yëram farham saghiran wax na ko fu bare bare ba ci qultu wa minhu lutfu bi saghiri ñeewanti gone kon gone dañ ko yëram di ko roy ca lam doon ñaan boroomam bii di iyaali bila bukaay nag ma jubalal sama njaboot te du ànd ak aw tiis wu leen di andil ay jooy kon loolu it lu jafe la mooy jiital yërmande ci yar bi ndax yërmande ji bu ëppee it bu fekkee ne yërmande ji jëfandikoo wul ko nañ ko war a jëfandikoo mën naa andi jafe-jafe yërmande dàqantewut ak jubbanti am na ku ne woon fa qasaa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyaanan ala man yarham nee na kay dafa jëfandikoo tuuti xuppe ak yare ngir ñu jàjju daal ne képp ku am yërmande ci nit léeg-léeg dee ko xupp léeg-léeg dee ko yar wa man yaku rahim fal yaqsu ahyaanan ala man yarham kon yërmande ji ba tey ci la mag ñi dañoo fonkoon yar jaare ko ci yërmande daanañ ci indi sax bu guddi jotee ñu dajale gone yi di leen léebal bay na xaw seen di lépp waaye lañ ci jublu woon ayut lu baax lañ ci jublu woon ndax nit ñu baax ñi bañ jotee ci loolu soppi nañ ko soppi bu baax buñ jëlee soxna jaara Buso sëñ Bachiru moo nettali de ne daf daan yar njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab daf leen daan dégtal nettali nit ñu baax ña daan ne sëriñ bi yàlla wërsëg gi mu ko wërsëgaloon xel ak bind bu sell daf daan déglu bu baax a baax la soxna si di nettali ci ay mbaax nee na mas na koo dégg mu naan min da'bi saalihiina qiyaamul layli xam nga ñun li mag ñi daan léebale seen gone yi xoolal soxna jaara muy wax ne bokk na ci aaday nit ñu baax ñi de bu suuf seddaan dañuy jóg di këppal ay rakk sëriñ bi dégg ko te nee na sëñ Bachir nee na ki ko nettali def ne boobu sëñ bi sax matagut a dal waaye ba mu ko déggee la farataal ci boppam guddi gu jot muy jóg di jéem loola kon ngeen gis yërmande ji ni muy amee effet bu fekkee ne jaar na fañ ci war a jaar kon lu bare ci lu ñu war a def ci gone yi surtout ci juróom-ñaari at yu njëkk yi ci uslubu rahma rek ci lañ ko mën a waaye ci lañ mën nañ cee def lépp nag yàlla xam na ko lépp gone kenn du ko mbugal kenn du ko mettital waaye dees na ko jubbanti bil xikma wa bil rahma waxtu wee dabee waaye beneen bi it mooy gone bokk na ci liy yàq ab yaram àndandoo yu bon
àndandoo diine daf ko bàyyi xel lool yonent bi doon na wax ne àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon mi ngi mel ne kuy wol aw sawara nga toog ci wetam kuy afub taalam wala kuy jaay gëtt kiy jaay gëtt boo toogee ci moom benn mu may la wala nga jënd wala xet gu neex gi ak si ci waaye ki ci des boo toogee fa moom benn mu lakk sa yére wala nga am ca xet gu naqari kon loolu diine la sëriñ bi it doon na bàyyi lu xel loolu du wax a gone yi de yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tujaalisu saxsan safihan bu leen xaritoog nit ku dese nit koo xam ne matut bu leen xaritoog bu ngeen di tànn xarit bu leen tànn as safi fa rashida jaalisu bu ngeen di ànd leen ak ku jub mooy li ñu doon wax sànq ci nahju qadaa al hajj fa axbaru bi annama al mar'u ala diini xalilihi ndax nee nañ nit ki nu xaritam mel noonu lay mel an il mar'i la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi loolu kon yu bare bari sëñ bi bàyyi lu na ci xel yaa saaxib kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu xaritoo la ku la neex nam mel noonu ngay mel kon yooyu yu bare bari la ci sëñ bi wax beneen bi mooy taqale giñ taqale diggante yar ak jàng war nañoo delloo si boole leen war nañoo boole diggante jàngale ak yare ak tàggat ndaw ñi tàggat seeni xel tàggat leen suuxat ci ñoom pas-pas bu baax tàggat seen yaram ba mu nangoo def lu baax kenn ku nekk it fa la suñ borom mayee ñu fekk la fa jàppale la ci doxin wi de loolu la woon sëriñ bi daal jëlutoon ñëpp rek dugal ci njàngum alxuraan wala ñëpp ñu dem ci tool yi di liggéey kenn ku nekk daa seet fa nga gën a mane mu jàppale la fa jaare ca loola nag defar say mbir ñoom ñëpp ñu maase defar kon ñett yooyu mënut a ñàkk xam-xam moom wax nañ ko sànq bokk na ci ponk yi ndax moom daa bokk ci jumtuwaay yi jaare ngir yar ak defar ndax yàqute goo mën a gis ci àddina nag boo ko toppoo it boo moytuwut da nga fa gis ak réer kon xeex réer bokk na ci defar kon waajure nañ bàyyiwaat xel seen njàngum njaboot njàngum xam-xam en tout cas ci yar bi moom gis ngeen ne sëñ bi nee na wa bil ulum istaxilu xale yi xam-xam seen ndigal la jàngum xam-xam seen ndigal la waaye njàngum xam-xam mi jàng lépp nag diine ci jiitu waaye lépp loo xam ne nag xam-xam bu am njariñ la ba tey day dugg ci loolu waaye njàngum xam-xam mi luñ koy fonk it bu ca yar génne rek sëñ bi taxaw na bu ca yar génne rek njàngalem sëñ bi génn ci am na ci waajur yoo xam ne nag jàpp nañ ne ñoom bu seen doom di xëy dem ca daara ja wala ñuy dem ca école ba wala muy dem fi seen jaan wàcc na waaye yar bi ma nga leen di xaar ci kër ga yar njaboot bi dafa bokk ci liggéey bi te kim daanu ci kaw mooy waajur du ko délégué mukk xanaa mu jox nit mu féete ak moom yaakaar naa loolu am na ay xisas yu bari yaakaar bañ bëggee samp ab école ca njaareem ci kër gu mag ba sëñ piti laaj xalaat taalibe yi ngir sagal leen ci loolu bokk na ci la ko sëñ Mbàkke bu soo xelaloon mooy bu fekkee ne mën nañoo féetewuñoo njàngale mi te bàyyi nu nun nu yar suñuy doom mën nañ ko nga xam ne kon yar bi moom ala kulli xaal du wàcc ci waajur wi waaye du wàcc ci mbooloo mi kon njàng mi ak yar bi ak tàggat ndaw ñi ba ñu fàggu li ñu war a fàggu loolu bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk bi ci mujj mooy ñiy yare dañoo war a méngale seen gis-gis dañoo war a méngoo kër day yar daara ak école di yar juma day yar daayira day yar média yi dañuy yar ba ci
service de sécurité yi sax dañuy yar ndax léeg-léeg ci ñoom la ci seen loxo la mbir mi mujj ba ci justice day yar li doy waar nag mooy yii ma wax kenn ku nekk da nga féetewoo sa boor méngoo ak sa morom ñu ci bari sax dañ ne école daal moom mooy yore mbir mi ñun suñu yoon nekkutu ci mbooleem pàcc yi ma wax ñi ci bari bàyyee nañ école liggéey bi léegi boo góorgóorloo daal ba dugal sa doom école wala nga dugal ko daara génn nga ci waaye yar bi du mën a mucc ay feek yi ma wax bokk ànduñu ndax bu daara ji di yar jumaa ji di yar waaye média yi la nga cee xool baaxu loolu dara du fa dara du fa baax dara du fa baax kon méngale jumtuwaay yi ñu yare ak yi ñu yar waras na cee bàyyi xel bi ci mujj ginnaaw bi loolu mooy delloo gëdd a njàngaleem sëñ Tuuba radiyallahu anhu murid yépp taalibe yépp kenn ku nekk war ngaa fexe ba li mat a xam ci njàngaleem sëñ Tuuba nga def ndax sëñ bi dañoo bàyyiwul suñ sago ci wàll woowu am na lettre boo xam ne moo ko bind ko taalibe yépp ne leen ginnaaw bu ma leen nuyoo maa ngi leen di digal kenn ku nekk ci yéen képp kuy wane ne may kilifaam na jàng xam-xam jàng pas-pas jàng at tey laab yi ak lépp lu war ci mukallaf mu nekk ba noppi daal ne man nag maa warlu taalifal leen ay téere yoo xam ne day yombal loolu kon taalif téere yooyu sëriñ bi taalif jàpp naa ne war naa nekk farata ci doomi murid bu nekk mu fexe koo xam lu ci nu mu ko mënee nag ci nu mu ko mënee bu ko mënee xam ca yaxub arab ba mu xamee ko ci bu ko ci mënta xamit mu seet nuñ ko tekkale wala it ñu dugalal ko ci programme yi ñu jàngale ci école yi loolu yaakaar na am na ci ay pexe yu ci jot a am ci dëkk bi xëy na bu ma bëggoon a tëj rek sëñ Abdou Khadir bàyyi lu xel ne liñ doon waxtaane dëgg la waxtaan wi tënku waxtu wi tax na mu mel ni mu mel waaye dañuy fàtt rek ne bu ñuy waxtaanee yar ci njàngaleem sëñ Touba ñi nga waxtaane yar ci lislaam yar ci lislaam nag day farata ndax yàlla moo ne yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp fegal seeni njaboot sawara yarit dafa laaj kiy yare yaru ba noppi defaru loolu it ba tey wax nañ ko ci kii ndax li ñuy wax nit ki lu mu amul mënu koo joxe nit ki lu mu amul mënu koo joxe yarit yoon wu gudd la yoon wu jafe-jafe la daa laaj muñ laaj sago yarkat bi day mel ne kiy jëmbat garab wala ki ji ngir bay ki jëmbat garab na muy fonke garab ga bis bu set mu ñëw suuxat ñax ku fa sax mu sempi ko ku ko laal ñu am lante kiy yare noonu la war a mel liggéey bu jafe-jafe la ni nga xam ne yow boo jëmbatoon sa garab sa buntu kër wala sa biir kër doo nangu dara laal ko te saa yoo xëyee suuxat ko toppatoo ko lu ca gi nga dindi ko noonu la ab yarakat war a mel ci li mu yar waaye yar nag daa laaj ndimbal suñu borom loola ji waaye mën a wax nag was loolu ak rek waaye defar gi moom ci loxoy suñu borom tabaraka wa taala kon jàpp naa ne ba tey it yar dafa laaj jàppalante diggante ñiy yare ñëpp kër geeg école beeg média yeeg ñëpp dañoo war a jàppalante li wër daal te ci loolu lay tëje mooy fonk yarub diine bu tënku ci njàngaleem sëñ Touba bu dee ab taalibe nga nekkul ci yow choix nekkul dalay neex nga def mu neex la nga bañ a def day farata ci yow sëñ Touba miy digle moo la ko digal moo bindub lettre wax ci li ma wax sànq loolu nag kon kenn ku nekk bu ko bàyyee xel yaakaar naa ne li nu bëgg dinañ ko am ci njaboot yi doonte nag njaboot yi li leen kaw ci lu leen di yàqal bari na lool waaye fu ñu delloo ci njàngum sëñ Touba loolu mën nañu koo yombal dellu gi nag waajur wu nekk mënut a jóg rek daal ne man naa dellu ci njàngum sëñ Touba waajur dañ leen war a dimbale ci seeni njaboot
sampal leen ay daara école yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi lii ak mbaax ñu donne ko ci sunuy mag dañoo war a fexe ba dugal ko ci seeni programme di leen ca yar di leen ca toqi loolu bu amee rek yar bi mën naa kii média yi it ak mbooleem ajihisa yi nga xam ne ñoo war a yare ñoom tim dañoo war a méngoo ak yarub diine bi nga xam ne moom la mag ñi di doxal ndax li gën a doy waar mooy boo demee ci école publique yi ña nga fay jàngale diine di fa yare yarub diine waaye la ñuy jàngale ci école lu ci baree bare xale bi bu ñibbee këram ubbi télévision wala mu ubbi téléphone am la muy gis day wuute lool ak loola loolee nag jàpp nañ ne war nañ cee def ab liggéey ba jàppale waajur yi ndax waajur yi ni ma leen ko waxee du ñëpp ñoo mën a taxawee seenu yarub doom dañ leen ciy dimbale ci lañ war a am ñu defal leen ko ci seen njaboot wutal leen ay barab yoo xam ne ci la ñuy taxawoo seen njaboot xam naa loolu daal la ñëwoon nañ ko tënk ci waxtaan wi di dellu di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad xam naa tomb bi mel na ne yaatu na lool macha allah waaye waxtaan wi am na solo lool foo ko takk rek wees na ko. doon naa wax ci njëlbeen gi ne waxtaan wi waajur yëpp war nañ ko bàyyi xel waaye tuut tànk yëpp war nañ ko bàyyi xel waaye bi mu ko waxtaanee ba noppi yëg nañ ne ni koy ñeneen ak ñeneen sax war nañ cee bàyyi xel média yi war nañ cee bàyyi xel ñu yor wàllu sécurité war nañ cee bàyyi xel waaye ñi nga xam ne it dañoo am ay responsabilités yu wuute ci yoo xam ne day jëmaat ci yarum njaboot gi ñoom ñëpp war nañ cee bàyyi xel muy waxtaan woo xam ne sëriñ bi ñëw na ci ay tomb yu baree bari tomb bi jiitu leeral na ne yar lu munta ñàkk la dafa bokk ci wooteb sëriñ bi daanaka sax mën nañ ne moo ko lal waaye wane na ne sëriñ bi ab yaram suñu borom defal na ko ci ndam ba ñim doon nu yar ci biir keppaaram wëlbatiku di ko seede indi na ci misaal sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Musaa Ka waaye wane na it ne sëriñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ne ci wàllu yar muy ay taalibe di ay téere di ay yeneen ak yeneen yoo xam ne ku ci ngoy yar boobu da nga ci gis ne sëriñ bi am na ci ay résultats yu wóor li waral waxtaan wi dëgg-dëgg nag moo di ne ni mu ko waxee mooy dafa mel ne dañoo seetlu ay rëq-rëq ci xale yi rëq-rëq yooyu mën na ko tënk na ko ci ne xale yu baree bari léegi dañoo jiital wàllu matière jàpp ne tekki mooy yor alal mooy man sa bopp ci wàllu finance waaye gannaawal bu baax a baax diine ngor ak jukko waaye it ñëw na ci waxtaan wi mu leeral bu baax a baax ne référence daanaka léegi ci xale yi néew na wala boog fañ koy wutee bokkut ak fañ ko war a wutee jumtukaayu jokkookaay yi ñoom it li nga xam ne soppi nañ ko ci suñu dundiin rawatina ci suñuy xale ci seeni xel ci seeni comportement niñ tàqalee diggante yar ak jàngale waaye jukko yu suufe yi nga xam ne feeñ na ci ndaw yi yooyu yëpp ñëw na ci anam gu yaatoo yaatu gannaaw loolu ñëw na ci ponki yar ci ni ko sëriñ bi jàngalee waaye nag mu déparé ci téere bi nga xam ne jàpp naa ne ñun ñëpp jàng nañ ko wala dégg nañ turam te mooy téere bi ñuy wax tasawudu sigaar nga xam ne sëriñ bi da ko taalifoon ngir rek def ko ab yóbbal pour ndaw yi ponk yooyu ci bayit yi nga xam ne jàng na ko ci tasawudu sigaar yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu ba buntu boobu jeex mën nañ ne ponk yi mën nañ ko tënk ci juróom yi ak njub jàng ak environnement bu baax takkook royukaay bu ku mat royukaay waaye tamit tànn jamono joo xam ne day méngoog jamono ji war a yare te mooy jamono ji nit ki nekkee ndaw bu ñëwee ci nit ñi nan lañu war a yare njaboot gi ci tënku ci njàngalem sëriñ bi tom bi ci jiitu mooy wan na ne yar avant nit ki di juddu ci lay tàmbali nga xam ne foofu gën naa concentré bu baax a baax ci li ñu war a tànnee suñu ki nga xam ne moom lañu yàlla boole ci wàllu sëy di bari looy ñaan tànn environnement bu baax foofu gën naa xuutal bu baax a baax ci ni xale yi di jëfandikoo jumtukaay yi lu mel ni téléphone yeeg télé yeeg yu mel noonu ak ñi muy soppee seen i jukkoo seen i xalaat tànn jamono bu baax loolu ñëwaat na ci waaye tamit gën a bàyyi xel jubluwaayu yar te mooy ak njub loolu yi sëriñ bi yaatal na ci bu baax a baax waaye royukaay boobu ñu tàmbale ko suñu bopp ñun waajur yi ñun famille yi mu soog a nag jàll ci ñu baax ñëpp di yar suñu njaboot ci yërmande ak ñeewant di leen sori àndandoo bu jëgut
di boolewaat diggante jàngale ak yare ak formation waaye di dëppale suñuy xalaat ci li ñuy yare yooyu yëpp sëriñ bi ñëw na ci anam gu yaatu muy waxtaan woo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ ko teewlu ñëpp war nañ ko bàyyi xel ndax waxtaan la woo xam ne soxal na ñëpp. kon sëriñ Abdou Lahad ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma di la gërëm waaye di jaare ci yow di santaat mbokk yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp def ay waxtaan moo xam muy ay dars moo xam muy ay mawduwaat traité ay thèmes moo xam muy ay fatwa ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom nangul ñi di sant ñi ñu doon teewlu ñëpp moo xam ñi doon teew ci jumaa ji di ci jiital kilifa yi ak ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci jumtukaayu jokkoo yi ci muy jumtukaayu jokkoo bi nga xam ne moo tënku ci daayira bi ak jumtukaayu jokkoo yi nga xam ne rek yëpp dañuy jàllale waxtaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu fekke ak tal nangul ñu jaamu yàlla yëpp ñu fekk ko déwén ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.